ane ñi doon jaxlé ke sengem ba mu leen di jural ñakare ci fan lañuy jàngé lepp lu jëm ci walum hôtellerie ak restauration may leen ma nopp ma ñew bo leké be sour war nga kër ñi tuku ci wañ me wañ ba École hôtelière Sainte-Marthe bu Dakar donne première école hôtelière privée bu Sénégal nek leader ci walum formation professionnelle ci lepp luy walum restauration diruk ñaar fukki ata ngi ni ñole indil formation en cours du jour ak soir ci année académique 2021-2022 formation yi ni lay démé BEP restauration 2 ans de formation ci kaw bo amé BFM DEP restauration 2 ans de formation ci kaw bo amé niveau 3e DQP restauration 12 mois de formation ci mbollem niveau bo meuna am jele ko ci 6e secondaire formation en pâtisserie 6 mois en cours du jour et soir ci niveau bo meuna am formation modulaire ci walum pâtisserie ak cuisine ci cours du jour ak soir inscription yi ak réinscription yi ñu ne tambulina jele ko ci ben fan ci wëru kusulette te ñu ngi koy woyal ba légui mbindu mi mën ngeen ko amal bëss bu nekk liko jele juroom ñetti waxtu ci suba japp fukki waxtu ak juroom ñaar ci ngoon école hôtelière Sainte-Marthe bu Dakar ñu nga nekk ci Dercle Guinna Groupe Wal Fadri, villa numéro 11. Sen numéro téléphone fixe 33 824 63 06 33 824 63 06 Boudé portable yé mën nga def 77 551 90 31 76 569 36 52 77 401 39 33 wala 77 417 60 35 Limo tabayé xel nak moy mbindum élève yi ñu soxla place yi dañu ko yamalé manam nombre de places très limité ak école hôtelière Sainte-Marthe bu Dakar jaxlek njaqarek sengem jeexna ci mbollem ñi bëggoon jang walum hôtellerie ak restauration ci xéti tok bu ngeen bëgg ya ga koy fogolé xija bu gamu ci sa dakin noké jëfna ndondal ndol ner koy awara sa dakinel ten taxu kéké layum no sa dakin ndol ner cey we nandol nira ko way fat nu ngum nox mbir yaland to fat nu an ko ye mbir tiginu ndeku ndayo bandak wa cinj muk mbof yo yir mande fo o parel fo o bub ne wa ndox ndoxo ndor yo chono nun fo o muñ nun adna ne no dakh yakar to ande rogo mat fak nu mbi njomne to xana ci waxita lay ndayo ka ci wax kiran o mabran wenandol nira fatandal nira fatamunya do ande ak ko ciake mbogna en gas de den na ndom ra xabak mbapor yo mbek fo and do ande o yalo mbek nevi rakam njeg yo yif to ande o yali yef de kaya ci yavel kaya wel kany ko way fat jam fe ajigande nun nu njokra anjal to njok tora kaga som wagu tox nu njagir so njagor fat nu ngid miranga dora yaga xal nu ngad nir o day ndanu ngad nir ke chono fat falay nun a inorano ke roga bugna to nu na tirasa dakin ra so ma dora sak yo akay nyaletu a lewetu amosu ndax nu galata ka fa di dafu lerna ya mu ñew ka genesen wenandol nira kangi bor anderden torok hibu anun ba hible na defo sas koy nda fatu horam nanun afi insas mbi eno oday to mbagn oday orander nun banu zeqa koy muk ndik nu zeqal to azek jam kané wat nan banu gazra ndik gen nun angaste tigina nun to hostel male oleng ko koy ni nyaajin yo jof to jof ten bambir nyowa o nyow khas to afa nyow hes foges khalis ne de loi khalis ne dolna ndayo ana dalna de bug bug fangu bo kadu nyandol nir so aja khasin bota la jata to kenal la ja aminya nga tamo ko ndajin aya wa ku fa yukum
kata handol nir aya janen to ke ya chantena kay obozam ko way ngeg yo ngor no ngor gor lo paax ten moju nu nger tambat bog nu ngeren bo ya nu ngarit ka gaci do fat nu ande gaci gacio kamed lol adalangang oyegin odalin oyegin way way ni yondol nir ten moju nu ñaw ni andol nir kagara fu obañel mbat opejel ndam yo cerke nun boro ga dama nun njaalu ba tax nga jalwa muk yam anda xile jal rojam njeg yo sutura to sutura ra ander nun ten moju saytane rokander nun to sutura som refuna adna mu ñanir yo yam muñ som miñuna adna ndol nir kato patuel atopatu kangan atab lang ndol nir ka felandel bu tafel kerna muk o jafa felel ndol nir ka mostel kam ndana nge ngastel ndol nir nu refna fatalala no ka tahibena ka mewe ndol nir nanu mbax fatambi rapax so alay rapax ambezo rapax anyaw tapax xanam bax am baxi de den def ñew ndol nir nana ada fada adnir do ananor anivir yam adnir ango drangan ajo mbambir we ndol nir nana jangu fata njagir do anjanga adat den xana jego jam fat jam ve krista taxna no royal ndevik njar lenkut ak gen naqwi ak ñi doon jaxlé ke sengem ba mu len di jural ñakare ci fan lañuy jàngé lépp lu jëm ci walum hôtellerie ak restauration may len ma nopp ma ñëw bo liké ba sour war nga kër ñi tuub ci wañé wañ ba ta École hôtelière Sainte-Marthe bu Dakar don première école hôtelière privée bu Sénégal nekit leader ci walum formation professionnelle ci lepp luy walum restauration diluk ñaar fukki at ngi ni ñole indil formation en cours du jour ak soir ci année académique 2021-2022 formation yi ni lay démé BEP restauration 2 ans de formation ci kaw bo amé BFM DEP restauration 2 ans de formation ci kaw bo amé niveau 3e DQP restauration 12 mois de formation ci mbolem niveau bo meuna am jele ko ci 6e secondaire formation en pâtisserie 6 mois en cours du jour et soir ci niveau bo meuna am formation modulaire ci walum pâtisserie ak cuisine ci cours du jour ak soir inscription yi ak réinscription yi ñu ne tamblina jele ko ci ben fan ci wëru ku sulette te ñu ngi koy woyal ba legi mbindu mi mën ngeen ko amal bëss bu nekk liko jele juroom ñetti waxtu ci suba japp fukki waxtu ak juroom ñaar ci ngone école hôtelière Sainte-Marthe bu Dakar ñu nga nekk ci Dercle ginna Groupe Wal Fadri, villa numéro 11. Sen numéro téléphone fixe dit 33 824 63 06 33 824 63 06 boudé portable yé mën nga def 77 551 90 31 76 569 36 52 77 401 39 33 wala 77 417 60 35 limo ta bayé xel nak moy mbindum élève yi ñu soxla place yi dañu ko yamalé manam nombre de places très limité ak école hôtelière Sainte-Marthe bu Dakar jaxlek njaqarek sengem jeexna ci mbollem ñi bëggoon jang walum hôtellerie ak restauration ci xéti tok bu ngeen bëgg li dafa neex li dafa neex li dafa neex